dalé nak jamm ci tas info abonnel ngir dara baña di la ñu addu ci mbirum Ousmane Sonko mi nga xamanteni bërk demb bi mu défé conférence de presse ba légui presse internationale bi yépp ñong koy jaba jongé kenn ku né di indi say wax ak say xalaat niki le monde ak ñaneen ak ñaneen ñong koy titrer ci seeni plateforme mom président Ousmane Sonko ay mbiram di gëna yek ay mbiram di gëna tassaro kon ci aduna bi yépp ba légui tay ñay gis Juan Branco mi nga xamanteni mo nekkon avocat bi nga xamanteni dafa ñewon ci projet ak Mambay Niang ñu daldi ko boup lem ko ak ay kagam mom yépp delo ko feulé ci réewum France lolu nekkon lu ko metti lol mom Juan Branco mo ngi nekk ci combat bi melni tay ji kon président Macky Sall moy adversaire am bi nga xamanteni moy bi gëna reuy té tay ji buñ xolé feulé ci réewum France mom Juan Branco mom moy ki nga xamanteni mo gëna jaaxal Macron té Macron sax japp nañ ni lu mu bëgg fi ci Sénégal man nako am ci lo xamanteni lu ci sonu kon nak tay ji ñu ngi japp ni président Macky Sall dina dello ci xelam bu baaxa baax té xamni réew mi di Sénégal 3e mandat duñu ko mussa nangu parce que sunu constitution limu wax dafa leer nañ nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs kenn mënta def lu upp ñaari mandat yu tégalo kon président Sall na ay jégué ñaalem wax ak mom bu ko défé mu jima jël lolé tek kon dank ci souf bu ko défé nak wa APR buñu amé ko xamanténi man nañ ko ngemb ñu jëm ko ngemb mu jema bëri ak ndawul pastef li di président Ousmane Sonko.